dang ma doon laaj kan mooy soxna Maymunatu Mbàkke déglul ma wax la tuuti ci moom ndax nga roy ko. soxna Maymunatu Mbàkke di doom ji mujj ci Cheikhul Xadim ci jigéen gane àdduna njaareem 1343 juróomeelu fan ci weeru koor tolloo ak 30 mars 1925 Sëriñ Tuuba moo ko tuddal boppam tudde ko soxna Maymunatu bintul Xaaris nekkoon soxna su mujj ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. way juróom wu jigéen di soxna Maam Xari Silla di doom ci Sëriñ Bamba Silla mii doomi Sëriñ Tayba Muhammadu Ndumbe Maar Silla mi nga xam ne àndaaleb Maam Mor Anta Sali la woon te bi Maam Mor génnee àdduna it moo ko jullee. soxna Maymunatu nag bi mu matee dal jàng magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko jox Sëriñ Asan Jaxate mii doomi bàyyi Sëriñ Amsatu Jaxate mu jàngal ko alxuraan ba mu mokkal gu rafet bind kaamil. Cheikh Mouhamadul Faadal magam moo ko jàngal xam-xam ba mu yaroo ci seeni yoxo mujj nekk géej ci xam-xam akub yar ndax sëriñ bi wàllu yar ak jàng xàmmeewul woon góor ak jigéen ñépp lañuy yar jàngal leen. loolu nag luñ war a indiwaat la bu baax. jàng moom ci jigéen sax lañu ko war a gën a taamu. soxna Maymunatu nekkoon it ku làmboo ay jikko yu tedd bëggoon alxuraan lool foo ko fekk rekk mi ngi yor alxuraan ci wetam moo tax mu fonkoon lool jàngkati alxuraan yi ba daaray kaamil ji nekk Tuuba moo leen yoraloon seenub añ ngir fonk gu mu fonk alxuraan. soxna Maymunatu nekkoon ab yarekat bu mag mboolem soxna yi nekkoon këram ak ñi ñu ko tudde woon mu daan leen yar bu rafet jàngal leen xamal leen it liggéeyub jigéen. soxna Maymunatu nekkoon ab bindkat bu mag taalif na ci wolof lu bari di leeral ay mbiram ak jaayanteem gu mu jaayante ak Sëriñ Tuuba ak di ko tagg ak soññu nit ñi ci liggéey ak jaamu yàlla ak di leen jàngal lan mooy ak taalube ak yoo xam ne day leeral laylatul xadri ak màggal gi mu koy màggal ak yoo xam ne day nettali dénkaane bu ko Cheikh Moustapha dénkoon di waxaale seen diggante ak diggam ak Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke ak lu mu ko daan dénk ak tagg yu mu ko tagg. soxna Maymunatu nekkoon ku am kilifa diggam ak Sëriñ Cheikh Awa Balla mu nekkoon ak moom nekkin wu rafet xoole ko bëtu sëriñ saxoon ci di ko liggéeyal te loolu la ko magam yu baax ya dénkoon mu nekk royuwaay ci bépp soxna bu bëgg lu baax. mboolem lu jigéen di takkaayoo ci jikko yu baax mu am ko. dëddu woon àdduna xam ne cëram nekkul wanewu wala wuti yére wala woto waaye mooy yar nit ñi jàngal leen. daan wax lu baax di ko jàngale mësula wax mbaa mu jëf dara lu yàq ak bokk. bëggoon ñépp te yàlla tax dëkkoon ci defari diggante ak jariñ ay bokkam ak ñépp. daan solu gu jullite muur yaram wépp ba dara du feeñ. meloon niki ni Sëriñ Tuuba bëggoon soxnay murit yi mel ni soxna yépp yi du war a roy ci moom ak ñu mel ne moom xam ne seenub cër ci àdduna du xëccoo du wanewu du wax lu bon it du ànd ak koo warula àndal. seeni takkaay it mooy ragal yàlla ak sàmm. jigéen wax ja warula bari soxna Maymunatu noonu la meloon. wax ja bariwul lu dul lu am njariñ. alxuraan it la daan taqool. kon na soxna yi xam ne alxuraan mooy seen ndono. waaye lii xew léegi solu ba noppi raflewu lu ne nga def lu ne nga wax roy ñoo warula roy toppandoo kudul sab nawle ba far yées ko. loolu nekkul yoonu sang yi ak seeni jikko. soxna Maymunatu Mbàkke mi ngi fi bàyyikoo bisu alxames tolloo ak 2 février 1999 tolloo ak fukki fan ak juróom
ci sawaal maanaam weeru kori atum 1400 ak fukk ak juróom ñeent